wooy ndaanaan su deewee jëf ya turi ndax nettali ga ma bëggee galas doomi maam Bamba borom juma jee ni ndaanaan daanaan su daanoo foog jow li bare yi ku di laaj ma Cheikh Fallou kii sigil na may nde mënoon na ñaan goo xam ne France kese laa yem waaye dafa ma ñaanal ba sa ñaan gi ma dépassé France jàll Diourbel ba yegg Paris dégg nga donc kon mën naa wax ni mën naa ne que daal fédération na ci doon benn bëgg naa ku bëgg réewa mooy ba mel ni Papa Diop suñu maire ay laxtuma waay sama bagage laa doon defar moom dëgg yàlla nag fi mu ne nii li ma gis ci réew mi te man doy na ma fiis borom doole yaa ngi dimbali ñun néew gi doole yi fu nu jëm xam jom man jom ma ko gën man jom am jom ma ko gën jur mu dee taxut a yara dal jur lu ni léegi loolu si am paa bi nee na fin du mois daf may paasal ma ñëw man fin du mois tàggu naa la damay dem Paris booy xoolal dama naa fal cëpp jaar ba Italie xoolal romb buntu San Siro yow xam nga damay dem koy ndax duuli yëmul daade ajuma boo ci nekkee bëgg mucc danga war di maslaan Papa Diop gërëm naa la pour jamaa ku fay jëmbat ma nekk booba xamoon la ca biiroo soo ko xamoon du ko jëmbat di xaar ni ñoo sama kër gi yow doo demee France moom gersu leen askan wee gersu leen ñi mujjee juddoo ndax ab réew boo ci nekki bëgg mu jëm kanam danga koy nangoo liggéey ñàkk du riir borom ku ñàkk jariñu liggéeyam a gënal ku yor làmmiñam di wax te deful dara waaw comme ni ma la ko waxee woon tey man lu wóor rek lay def daal waaw affaire yu caaxaan bëgguma si dara yow ko lañ gis sax xam ne loolu la bañ si loolu dara sama papa nga waaw wax nga dëgg moom kay sax man kilifa laa mag laa sax visa France baa ngi nii Paris laa waxoon baa nga ci defaat ni France yow keroog nga ñëw ni ñëpp ma ne la Paris déedéet du benn man xam naa de dégg naa ne Paris ak France am na dëkk buy si ne si diggante Paris ak France ñu ko wax Diourbel waaw Diourbel dëkk bu mag la sax dégg naa bu yaatu làkkat yi ñi fa nekk dañoo làkk kenn xamul seen làkk sax moo tax tubaab bi di jéggi bu ñu jógee France jël na dëkk Diourbel dem Paris ndax bu ñu wàccee Diourbel du ñu mën wax ndax ñooñu làkk yeneen làkk lañu làkk. waaw mais d'accord kon amul problème. Paris pourtant Paris France benn la de soo demee soo wàccee France mais Paris ngay wàcc. kon defal ma si Paris nga xam ne bu ma demee France ma demee France bu sama bureau jeexee ma ñaan kii ñu may ma wàcc jënd foofu door a yegg Paris. d'accord waaw. xam nga dafa la si entrée Paris. waaw entrée Paris voilà. waaw Paris entrée Paris dañu mun circuler. maanaam dugg Paris. waaw soo duggee Paris. waaw France ak yooyu yëpp di nga ko mun def sans problème. waaw. léegi noonu de moo gën.
léegi kon comme que Paris bi moo la gënal daal. waaw Paris ah Paris baa Paris la di waaw. prix mu la ko defoon dama la wàññi lool léegi am. waaw am na vol gannaaw suba. wala. waaw. léegi ma jox visa bi. non xaalis bi xanaa. 500 000 yi waaw. mi ngi nii si biir 500 000. indi doxal. loolu waaw ma ngoog wàññal. non am naa ko. juróomi paquet la paquet bu ne ñaar fukki junni. du noonu. am nga billet ba. déedéet billet bi feefu laa ko jëndee billet bi bu ma duggee si avion bi naan de telaat yi bu ma demee bu dugg ba nga xam ne apprenti bi nee na ayo passe ticket ma joxe mu daggal ma ticket. mais góor gi laaj bi avion ak car rapide du benn de. ah dégg naa ne am na jigéen ñu fay taxaw sol yi ni nit ñi ñooñu ñooy wax départ dans l'avion ki préparé départ. ñooñu waaw ñooñu ñooy laaj kii. avion balaa ngay dem dafa am document boo yor xam nga sooy dugg si car rapide doo yor sa passeport kenn loo laaj carte d'identité te avion dañ la koy laaj visa. waaw car rapide du laaj. loolu tax nag avion dafa am lu ñu lay jox lii la. soo duggee. waaw comme li nga ko wax su la apprenti bi laajee. talon bi nga koy présenté mu dagg ko léegi kii ngay jël. kon fii laa koy amee door a dem. waaw mooy li ma la doon wax keroog 300 000. man de kon dama naroon dem rek am problème ndax man 200 000 rek laa yor yow mën naa la jox 200 000 nga fexe ba ma dem. loolu la papa nga si man loo ma fay rek man nag dafa naan apprenti avion bi nañu koy jox. waaw moom nga koy jox avion yi apprenti tubaab yi muus nañu dem moom de muus nañu. ndekete balaa ngaa def mi ngi nii. léegi. indi naa ko paquet bu ne ñaar fukk la ñaari paquet la gis nga. baax na am naa confiance. bañ naa ko ba ma démb ba may koy woo ba ma koy tenee nii benn xale bu jàng français laa woo ndax comme jàngul français xam nga du mën calculer nii. waaw du mën calculer 1 2 3 4. ni nga ko paquetee ma jox ko waaw ñaar fukk. ñaar fukk. mën nga vérifier billet bi sax. waaw Paris la. waaw. Paris Charles de Gaulle. ah Paris Charles de Gaulle. les billets. Paris Charles de Gaulle. Paris Charles de Gaulle. ah sama góor gi mën na lire. ah moom waaw moom xanaa France. lycée Charles de Gaulle bii si Dakar moom la tudd. moom lañ ko tuddee nag Charles de Gaulle boobu la. ay man tubaab yi muus nañu di moom de ay Sénégalais yi muus nañu de waaw les billets dans la Paris de Charles de Gaulle. moo de wax nga de man jàng naa ne ñetti fan am naa ko cours du soir lu ne laa daj. ABC problème d'intégration doo ko am. ABC yow da ngay dem rek intégré. waaw. su nga ba ma soo ko dem ba toog nii si banque bi. ñu ne cours du soir rek kii maître daal di ñëw daal ne bonjour xale yi gën a ndaw yooyu mënuñu tontu rek ma jox ne que par exemple monsieur fédération merci waaw mu daal di ne ma ndekete dégg nga man ko oui moi je parle beaucoup de français dans le monde entier. waaw ñetti fan laa daal di mokkal. si laa mën a wax fédération comment télévision fédération si laa ko mën. yow moom soo demee foofu ban problème ngay am waaye doo am problème laaj. ah man doxin sax jàng naa ko. kon mooy doxin ni booy romb tubaab ni ko bonjour fédération. jàng naa ko ah góor gi ma may si dox bi tuuti nag. ah dox bi nag. waaw yow de jàng na ma may si dox. comme nii comme ma yëg nii. ma def nii bonjour monsieur. comment télévision bonjour monsieur Pell. ma ne la fédération. merci. yal na la yàlla def nga nekk directeur dans le monde entier du Sénégal avec Paris dans la terre du monde. merci. soo demee rek di ñaare. yes que le góorgóorlu ba yes. ok sama góor gi am par mooy. pour naa yes que le góorgóorlu ba merci fédération. waay waay waay. Paris ba li ma si gën neex nag mooy dafa ma defal France Paris nga xam ne bu ma demee France. ñaan appareil bi ne ko may ma jënd petit cola xam naa ne balaa may ak sama petit cola day jeex wala sama guro bu ko defee ma dugg si biti jënd petit cola bu doy ak guro te dugg ko bari nag oui sama may daay li de ku ma ko waxoon ma weddi 800 waxuma sax France mais 800 Paris sa gannaaw France waay daan commencé doose léegi waaw balaa may egg Paris ma commencé doose léegi 800 Paris 5 ans kooku kay xanaa ma commencé doose damay def bu may demee Paris nag si tubaab yi nag doose rek nag oui oh Paris waay Paris gannaaw France yoo pëtalaw yi kenn ñemewu ko sax yoo waaw
gannaaw nga fàtte maa yi su boobaa dina ma naqari ndax ànd bi yàgg naa man na lay def waaye fu ma jaar man dina dem liggéeyi ndax may taw waajur yi man la ñu yaakaar ni faw ma dem uti ji ngir teral la baby sorry laay gënaluma baby maa ngi ñëw bëgg naa la xale bi lay bi ma demee ñu may ma visa ni faw ma dee liggéey ngir teral samay waajur su ma ñëwee takk la man la lay def waaye fu ma jaar ma dina dem liggéey ndax may taw waajur yi man la ñu yaakaar damay dem Pël fàtte maa yi su boobaa dina ma naqari ndax ànd bi yàgg naa man na lay def waaye fu ma jaar man dina dem liggéeyi ndax may taw waajur yi man la ñu yaakaar. tey moom anglais nga ñëwee nii. waaw damay dem Paris. da ngay dem Paris damay tàggoo nii maa nga jógee Dakar ñëw Thiès bëgg a tàggu Thiès génn naa la Thiès yëpp tàggu naa leen. ay Somme ay dégg nga maam nañu ko waxeeti Jaxaaw. ñoom ñëpp tàggu naa leen. waaw kañ ngeen dem France nii. pare naa gannaaw suba ma dem Paris. gannaaw suba nii nii. ñëw ma France de gannaaw France Paris. Paris nga jëm nii. waaw gannaaw suba nii nii. France dafa ndaw. France xam nga da ngay dem ba France. am na dëkk boo paasee ñu ko wax Julburu nga door a dem Paris léegi jéggi France dem Paris waaye nag dinaa jaar France ñaan kii ba apprenti bu ko defee léegi avion may ma wàcc jënd gros ak petit cola yóbbaale Paris. yow de boo demee Paris dina am gan. oui si si kan da ngay dem nii nii. dem duggoon naa cours de soir sax ba mën naa nuyu tubaab yi bu ma ñëwee di wax bonjour monsieur ça va. comment télévision fédération. yooyu yëpp jàng naa ko. ay ak anglais ay love you yes very good good night. yooyu yëpp jàngoo ko nii. biisu sax jàng naa ko biisu. waaw bon. merci. yaa ngi dem kon koñ ba. bul bàyyi kenn góor ak jigéen mag ak ndaw gone gu ndaw ak ñëpp. kon ku ma romb bul rek fàtte nag suñu paañi maam yooyu ñoom ko dem rek ba mu jëm maa nga ndeyam ñoom. nga tàggul ma leen. waaw dégg nga. waaye na nga fa jaar rek. merci. na nga fa jaar tàggulee na. baaral nag bu ma demee Paris ba ñëw. waaw mën nga toog bu la amagul jëkkër dégg nga bu ma ñëwee rek dama lay tàgg. yaa waxee nii. ku ñëw sax ni ko doy na sama parce que sama lam ñi raw na ma comme si français nga koy wax nag. waaw sama lam ñi raw na ma si français mën nga ko wax. waaw mën naa ko wax de. moo langala il a passé toi. waaw waaw. yaa ko laal foofu la. kon maa ngi dem ah. merci fédération bye bye. waaye yow Amine. awa fu mu nekk du ñëw ataay. yow awa boo ko gisee ma ngay sañse. hey Mani. waaw. ñëw na waaye waa Ndakaaru ñëw na. na nga def naka baar rajo ana waa Ndakaaru. ñëpp waa kees. yow tey li ma daj. li ma daj tey kenn mënu la ko wax. visa ndekete seer na de. waaye yow visa ndekete balaa ko am lu te nga daj. waaye man dama am sama fulla bopp.
yow nga xëy fii ne ma da ngay lijjanti ci pièce ay teere visa. visa bi moom maa pare maa dem daal ni waa ji defaral ma visa waa ji binde ba pare rek ndekatu yow France la ma ci defal ma ne ko évacuer France waxuma ko man Paris laa bëgg a dem Paris mu door a ko évacuer defal ma bi gën kawee Paris waaw sotti na ni visa Paris waaw visa Paris Paris laa jëm man France dama xam nga France am na dëkk bu ne si diggante France boo ko passé julburu nga si teg door a dem Paris moo tax ko man Paris rek évacuer mu évacuer door a ma defal Paris France la jikkoon ñun France la jikkoon tey kon si France laa yem fi nga xam ne amul millions yu bari waxal ndànk bala ka sa turandoo dégg moom mi xam ne réewu France rek lay wax ko sa waay déggee dina la nga biitu de bu ma demee man bu ma premier mois dama ko naan yaay ana Modou seet ko ci néegam nga woo ko Modou premier dem muy man deuxième dem Modou deuxième nga man li ma jaaxal say mbir yow man sa waay yaa ngi may bëgg a jaaxal yow li dem li jënd ci ay pièces ak sa place yi nga wax da ngay jaay ak yooyu ñëw dugg si biir Thiès tee rek ak passeport ak visa y a beaucoup de connaissances là-bas dans Dakar Trondo waaw Trondo ndawe toogal noonu awa ñëwal yow ñëw naa ana awa waa dégg waay waaye léegi mu teere bi waa Dakar nii ni ñu waa Dakar déglu yow nag yow waa Dakar dama bëgg quand moi j'ai parti là-bas à la Paris travailler 1 mois rek di envoyé toi fekk ma foofu sa waay moom dafa soppeeku xaat moom moom bureau bi ñu ma doon defalee kii bi visa bu ma laa ko français du ma jëm na ba bind France ma ne ko évacuer France Paris rek Paris laa jëm Trondo waaw waxal Sénégal Sénégal waxal Dakar Dakar waaw mais Trondo noonu la da ngay wax France après Paris déedéet waaye loolu la Trondo yow tamit France ak Paris du benn man dofuma moo tax waa ji bu mu bindee dafa bind daal di bind France ma ne ko évacuer mu bindal ko Paris mu bindal ma Paris ndax man Paris laa jëm jox ma yow France dafa am France ak dëkk bu ñuy wax Julburu dooree ak Paris Modou kii biir Paris la jëm la ko wax moo ne ñaanal yàlla mu yegg comme li mu wax mu defal la ko nag déedéet nag yow Trondo bu ma demee nag bu ma demee premier mois ma war waaw léegi kañ ngay war a dem nag yow léegi pare naa damaa dem nga pare naa waaye man xam nga lu ma métti soo demee danaa wéet ci kër gi wéetaay boo xam ne Modou ndax ataay bi waxtaan beeg dem ñëw yow xale yi li nga daan dugg yow li nga xam ci jur sax moo yéem du Modou danaa taay muy man waaw su ma demee Modou mi moo sama photo dinaa leen ko bu leen neex sax ma jox leen ko ngeen ko nga fan nga fi ngeen detaay boo may xool nii Modou de xiim dafay mel ne may xiim booy xiim gis photo day mel ne may xiim waaw photo bi da ko teg si waaye man xam nga lu ma bëgg wetu ni ñu ko waxeeti sax gaas bi waaw di xiim di ma xool xam nga lu ma bëgg tegg la yàlla yóbbu yow moom bu may li ko war a wax waxoo ko robu kii yooyu robu longo yooyu kii yooyu taay ko de yooyu laa lay wutal sama tonton dama ne alaaj yëpp ko France soo fa demee na nga xam ne liggéey moo la yóbbu ku fa dem pour fa di nga fa de dama lay wax rek de man jëmuma France nee naa la Paris laa jëm waaw Paris Paris ak France lu benn France fa la ñuy fooñee ne man si ñi dëggantaan ñu lu ñuy foo Paris boo yeggee Paris Aminta Modou mii boo gisee bëtam yeeg coono gi mu daj fii waaw di wang juutu waaw di Dakar Thiès mu koy def mel ni sa waay ab express waaw xam nga ni bu demee fële dana jéngu liggéey kat doo fu ma sax turandoom nii ci moom la wér waaw doxul turandoo moom na day woote waaw parce que man loolu rek moo ma njëkk a naqari ñii dem ñëpp dañuy naan bu ma demee dinaa la woo buñu demee duñu la woo waaye boo demee nag na nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay du dëgg waaw man kay bu ma demee moom woote moom dinaa woote bu baax parce que bu ma eggee damay jënd carte Paris Express Paris Express carte boo xam ne du jeex mukk day wundeelu rek mooy comme ni Express di wundeelu carte boo dégg naa noonu lay def du jeex mukk Trondo man sama gars yi ñu ngi fi si biir di ataaya waaw léegi man xam nga laa bëgg waaw bis boo eggee Paris booy gis Tour Eiffel man bis boobu laa bëgg nga woo ma parce que xam naa ne jour boobu di nga am liggéey parce que foofu dafa bëri job Tour Eiffel waaw boo demee laajte ko nii la def oui léegi boo eggee rek tu m'appelles woo ma dimbali ma rek woo ma yéen de yéen a nga France dégg waaw léegi foo man dama leen nëbbu fan yi dama leen nëbbu mais maa ngi doon jàng cours du soir ba man xam loolu mu wax ni waaw tu m'appelles léegi moi c'était appel voilà ci bis bi noonu
kon maa ngi dem tàggatoo ji. waaw kay. mais nag sama tàggatoo moom xam nga sama lamiñ dafa gàtt ñetti nit ñett rek laay tàggatoo. waaw kay. Jabar waaw demal maa ngi tàggatoo ji dégg nga soobee yàlla. Trondo. ah waaw. Trondo booy dem xanaa maa lay gunge aéroport. waaw yaa may gunge. ah waaw wata bi may dugg wata nga kay bu may dugg si nga. bon au revoir. allez tantôt. bye bye. waaw. oui si si. au revoir mais merci fédération. non. kii moom waaye yow. man kii. dafa ndànk yow sa waay moom egg na tubaab nekk na tubaab egg na France bu yàgg soppeekul. yaa man de man li ma ci gën a neex li man nag li muy yóbbu rek man moo ma ci neex nee na buy dem di woote di ma yóbbu tax foofu kuy dem di. ah kooku dafa lakkale su nekkee dafa may nekk di ma sonal ren moo tax waaye comme fa si biir dafa ngelaw fu seet dégg nga bàyyi ko mu dem dem na kër bàjjenam. salaamaaleykum. maaleykum salaam. bonjour. ça va. ça va. ça va bien. Comment télévision. ça va. fédération. ça va bien. ça va. Année scolaire. ça va maa ngi fi. gën nañ la gis. waaw maa ngi fi. tey nag dama demoon Dakar. waaw doon toppatoo ji ay affaire maanaam ay papier ay visa fii. parce que boo gisee ma jóge Dakar ñëwaat fii Thiès pour tàggoo si dama war dem Paris moo tax ma leen di tàggu si fi mu ne samedi laa war a dem mais dama bëgg vendredi ñetti fête yi am si li ñu wax si àdduna bi yëpp ñoom laa bëgg a boole ñetti fête yi maanaam réception ak noce ak kii xumba maanaam daal ñett yooyu yëpp laay boole réception noce xumba yëpp laay boole si benn bis bi vendredi pour yéen ñëpp ngeen fekke ko ma sargal leen gërëm leen sant leen quoi waaw bisimilah noce googu si seen loxo laa koy bàyyi yéen waa Thiès. kon ne boo demee bu ñu fàtte yónnee si portable yeeg saak yi. portable moom soobee yàlla portable yu xew yooyu te ñu si photo nii boo tegee nii. am caméra yi sax laa la wax. xam nga yàlla la war a jëndale yow. yoo xam ne boo kilee nii booy wax may dégg nga may gis ma lay gis. boobu baax na. incha allah euro yi nag bu ko fàtte. oui oui si si. aw ma jot nag parce que dama am ñu ma war a tàggu ci pour wax leen loolu quoi. kon xam nga daal yàgg nañ la ñaanal xam naa ne daal. seen ñaan nag tax na. fi mu ne même kër ga xam nga am na place boo xam ne président yi si la ñuy toog. dëgg la kon boobu ci siège boobu moom numéro boobu la am quoi. waaw kon kay baax na baax na. bon merci. bu ñu xamee yàlla dafa jàpp yàlla merci. bu yónnee si xaalis yi dégg nga. nga yónnee dina baax dëgg la kay. moom dama leen fàtte bu ma demee pare rek balaa maa kii sax dinaa ne allo téléphone. kii quoi. est-ce que. man gis nga dama tiit ba dem naa ko xanaa du Paris France. kii du con. naa ñu liggéey loolu te boole xol yee doon benn naa ñu liggéey loolu te boole xalaat yee doon benn ay noonu naa. waaye kii daal. naa def. waaw yéen a ngi si jàmm. waaw waaw ngeen leen di gis de. waaw maa ngi nii rek. ça va na ngeen def. ah ñu ngi nii rek. yéen a ngi si jàmm. waaw waaw leen faa yow kay. dégg nga ah. cool. waaye waaw sama trondo mooy dem Paris quoi. wax na leen. oui day dem Paris si semaine bii quoi. oui. mais xam naa sax boo moytu bu demee nii après un mois man tamit damay dem quoi. xam nga rek ma tàgguwaale leen benn yoon quoi mu xam nga. loolu de nekk oui sinon xam naa vendredi sax dafa war a def benn fekk quoi. waaw mais bëgg naa yéen ñëpp ngeen teewaale xam nga. yow kay moom nga waxaale ma ko sama ci yeneen gars yi quoi xam nga. yow moom doo ñu wax ngay di dara ku baax nga def ku baax nga. noonu la gars yi noonu. moom dafa tooj moom te mu la xale bu baax quoi allez ciao. yaa ko gën a dooj. man de ñaar ñuy jaaxal nañu. yow barke démb fan yee ne nijaay ji daje na ak man nee ma day tukki jarbaate bi waxati ko. ah waaye baax na yow tamit jabaat nijaay di tukki yóbbu jabaat loolu kay danga nekk si. waaye nag booy tukki da nga nëbbatu waaye ku ñëw rek nga wax ko ku ñëw nga wax ko ma ne ah fii kat Sénégal la ñoom am nañ fi ay mbokk am nañ fi ay jàmm yow gis nga penn mu mel ñëpp la seqal jàmm yow tamit suy tukki war na ko mën a yëgal ñëpp jàll tamit noonu. ma ne nit ku baax daal day tey booy tukki da ngay laqatu ba yegg xamoon ndax di nga demam jël sax. moo dox du dem am na lépp xam nga ne kat ku dem bay tàggoo tukki sa lépp fàgg na yow tamit.
génn réew mi daal du noonu daal. déedéet kuy dem ba tukki moom sa lépp moom day kii. man de du ma ko def man te du ma ko xelal kenn. ndax kat ñoom dañoo am mbokk am nañ ay mbokk yu kii kay dañuy war nañu kii daal lépp damaa dem Paris. déedéet. dama leen doon tàggu si sax. Paris laa dem dama bëgg nag jaar bu ma dem Paris bu ma jaaree France ma ñaan avion bi mu may ma wàcc. waaw. yëgaat pour mën dem Paris. ay waay yow. félicitation. fédération kontaan naa ci fédération. nga xam ne Paris rek laa bëgg a dem. waaw bu ko defee du ma leen fàtte. bu ñu fàtte moom. mais dinaa ne ma dinaa kii nag. waaw loolu dafa am fii. ah man lijjanti rek lijjanti. kay. parce que ma dugg cours du soir 3 jours. waaw man wax Epic Canary la fête de Tabaski. dégg nga ko I love you yes very good time. jàmbaar nga. ah moom. ba su may dem France ki la jàngal nga may yóbbu. si waay man lii moom. bu ñu fàtte benn. non bu ma demee sax waa koñ bi gannaaw yëpp naa leen envoyé ñu ñëw. waaw koñ bi yëpp gannaaw la ko ñëw. bu Fanta ba dégg nga. bye bye yaay bye bye. bisou. man doy na ma piis borom doole yaa ngi dimbalanteeg ñun néew gi doole yi fu nu jëm. ba fan la yow du jënd ataaya ñu naan. ataaya rek ndey am yow dafa génn. bu ko jox de man naa la jox sama xaalis nga koy ataaya. ba léegi waxtaan bi sax loolu la garaaw man sax dafa am leneen lu ma leen bëgg a wax pen daal muy bëgg a waxati. pen moo ñëw sama kër tàggu ma nee na moom day dem Paris pen ak Paris ay pen mel na. astafurlah. pen moo ne la day dem Paris. waaw. Paris ba. Paris France mel ni bi ñu xam. pen moo la wax loolu. waaw man waxuma loolu bu fekkee dangay kaf nga wax ñu bu fekkee si dëgg nga nekk nga wax. nag awaa noonu laa jëlaat wa. yow gëmoo leen ne yéen dafay dem France. Modou Pène kan moo ko yóbbu France. benn waay daal xaritam la mooy lijjanti affaire visa yi moom la jox xaalis bu takk mi ne da koy yóbbu. dëkk bi léegi lijjanti rek comme am Yacine. visa bu ñuy jënd. ma ne Pène dina yéex a yegg France comme que day jënd visa. ma de musuma kaa gis visa bu ñuy jënd muy yóbbu Paris musuma kaa teg bët moo wóor na kat bu amee xaalisam bu ko neexee jënd visa dem tukki dëggantaan. yow kat soo amul xaalis di nga jënd visa dem tukki ndax dëkk bi ku am xaalis rek yaay tukki waaja dana nax ten lekk xaalisam te du ci mën dara benn ñaareel bi mooy Modou Pène bu demee bay dem France turandoom bee nga xam ne mi ngi dof Modou mu ndaw mais nekk seen kër mi ngi dof ndax France Paris la France lay wax saa su ne bu demee bay dem France ngir yàlla yéen itam du ko yóbbu. Pène mag mu toll moom te lan la wu Paris Pène lan la war a mën a liggéey France. ah xanaa ñu exposé ko wala mu sangi xar. gis nga moom gis nga ñii ay médecin après la mort lañu ñu xaar ba paa bi am visa ba pare ñuy naan jëlal visa bi nga jox kii nga jox kii moom turam moo fa nekk bàyyi leen koy lan la xam nga lan la tubaab bi nee na tant qu'il y a la vie faut pas désespérer. yow da nga may ut quoi gis nga doo ñëw toog fii war a caayan caan bi ngay dugg lu sa yoon nekkul. taxawal dama lay wax rek booy kii li muy wax nii bu ko sax déglu parce que man tey jii sama gàlle action boobu dal nañu sama père dafa naroon dem mais xam nga lu mu def sama grand frère la mujjee bàyyi mu dox xam naa ne bàcc dafa def gis nga lu mujjee teg daf ma ñëw indil ma ay kóol dafa gàlle mu nice kóol bu dof boobu billaahi père bi naan ma dina ma indil kóol boobu billaahi wala ma tagal boo demoon léegi nag lu ma tag da nga foog ne yow fële da ngay yegg rek commencé liggéey. waaye booy fële da ngay egg rek job fële xoolal waaye yow booy da nga dof am jom man jom ko gan man jom am jom ko gan jur mu dee man lee sax ma bëgg la lee sax ma bëgg la waaw di jaxale kontaan naa tabarkalla masala ñor na mooy vraiment very good nice yes oh yes xale yi billaay lu ne daañu ko def loo mag quoi mais dama kontaan bon maa leen wóolu woon pour comme damay dem Paris ma woo leen pour waxtaan ak yéen dénku leen tàggu leen vraiment
am na bànneex ak naqar laa boole ndax demu Paris bi bànneex la si man waaye nag bàyyi leen fii dem naqar la si man ndax kii di sama soxna grand bi bu baax la mën naa ne sama yoonu Paris wi sax ñaanam yu baax moo tax ma man dem jéggi France ba di dem Paris nde mënoon na ñaan goo xam ne France kese laa yem waaye dafa ma ñaanal ba sa ñaan gi ma dépassé France jàll julburu ba yegg Paris dégg nga donc kon mën naa wax ni mën naa ne que daal fédération merci weeru góor dégg nga ginnaaw ba loolu wee yéen ñi nga xam ne yéen ay jigéenu koñ bi surtout disket koñ bi voilà yéen ñi ak xale yi nga xam ne dañu ma bëgg ba gëmewuñu ma dekk ku baax ci man fu ma tourné ñu ne ton pen am na ñoo xam ne sax ñoom tonton di nekk sama yaram day sumee ko sax xam naa ne bàyyi leen fi dem dana ma métti trop ndax tubaab mënul wax tonton mënu ko. léegi nag yi nga xam ne dama ko doon sol du ma ko mën sol amee mayal ma yëpp di ci rek di sànni waaw di ci bëri sànni. man de bëgg naa super sang bi pour sama rakk bu góor bi. weer yi nga xam ne maa ko daan takk nii di si kii mën nga ma ko joxal sama jarbaat muy si bañ a. ak di si waaye nii waaw léegi yére yooyu mën nga ko kii kay man nag maa ngi ñëw dem xam naa ne moom sama dem moom dama tiis trop waaye tàggu naa leen gërëm naa leen. mënu ma wax sax ndax sama soxna su mag bi ji na ma ngor boo xam ne daal Mamadou dëgg yàlla nag fi mu nekk nii sama xol set na ko waaye bu fàttali nag ci dëkk nga jóge ci dëkk nga jëm te nag dara yóbbuwu la fa lu wuti teranga ñaan yàlla rek mu ubbi la buntu baabul xëy ba sa jarbaat yi ñu la ñu xëcc boo demee it na nga xam ne ci dëkk nga nekk dëkk bu doy waar bokkul ak fii amita mi tey boo demee woowuloo ci jaaxle la da koy bàyyi te amita ku la fonk la te yow it kër gi nga nekkoon dafa am jàmm joo fi jiyoon joo xamante ni boo woote woo ci jaaxle nga ñuy bàyyi ma bëgg nag foo toll sa jaraat yi del woote ñu xam ci lan nga nekk bu ko defee suñu xel mën a toog may ñaan yàlla rek ci kàttanam moom mi la yóbbu mu delloo si la waat fii ci jàmm bu ñu gis la ngay dem ak a ñëw ba sa jarbaat yi moom cee xel aminte loolu rek la am ci lu ma koy wax. man de Mamadou Pène du ma def la loolu di la ñaanal nga am gudd fan ak wér gu yaram ba lépp loo wuti nga am ndax Pène ba nga duggee ci biir kër gi ba tey kenn du fi jooy kenn mus fee am la naqari ñu ne ku la ko def ñu ne nii nga mel fii ci kër gi boo ko melee fa nga jëm lépp loo wuti rek di nga ko am xale yi seen bët mus ko xonq ci yow lu may rek di leen yaa ngi leen di reetaanloo di leen kafloo kii nga xam ne sax mooy jigéen yow yaa tax tey mu yeew fajar liggéey bi ci kër gi yëpp soog a dem école kon moom amuñu dara luñ lay wax du di la ñaanal yàlla yóbbu la ak jàmm te indiwaat la ak jàmm nga bàyyi fi jàmm fa nga jëm fekk fa jàmm dellusiwaat ak jàmm ci suñuy loxo Pène ah wax dëgg yàlla amatuma sax dara lu may wax. jërë ngeen jëf man
li ngeen ma gërëm yëpp man maa leen waroon gërëm ndax yéen a ma uuf ci kër gi yaatal ma ci kër gi ba ma man am tey yàlla war sëggal ma ba ma man am passe Paris am visa Paris romb France di dem ba Paris ñaan bu baax moo tax ma mën a dépasser France di jàll ba Paris ñaan ko ngeen ma doon ñaanal nag ba ma am visa Paris dem leen di delloo ñu ko rek di leen gën a ñaanal yàlla yal na yàlla yokk leen gudd fan wér gu yaram man nag aw ma dara lu may wax loolu sama xol moo fees ndax kër gi lu ma neex dama ko fi def lu ma neex wax lu ma neex lu te du leen ci wax dara bugg leen dara lu ma naqadi suba ba ngoon di ngeen di yor dara sax jox ma ko fa toog yi déedéet jooy yi jaru ko xam naa ni jooyu bànneex la rek ñun ñëpp wax dëgg yàlla ñun ñoo war a jooy jooyu bànneex la xam naa sa baat bii moom li ko sëggal tey jii naqar la ak xol bu tooy rek waaye nag li ma wax rek la fi mu ne nii dañ tàllal loxo yi Aminta ñu defal ko ñaan du dem avion bi est-ce que du dem du dem tàllal leen loxo yi ñu defal ko ñaan baal jooy yi li jaaru baaraam la weñ bu ñuul la ci sa maam laa ko jële woon takk ko boo demee nga di ko takk kon ñu def Fatiha Falaq ak Naas yi def peru salaatul Fatiha yàlla yàlla teg la ci yoonu jàmm delloo si war la fii ci kàttanam bismillah ramasala seen am aw boo jógee nag tànqal ndox yaay xale toppal ci tànk yi ndànk dégg boo ñu yegg ci buntu kër aywa bismillah kon mën na noo wàcc balaa ñoo am retard ndax formalité yi tax voilà. waaw tey bii ah tey dafa diis ay jëf Aminta jiitu la. bu baax dinaa dem avion bi moom dinaa si dugg ndax dinaa wuti bu baax a baax waaw comme que maa ko def nag mënoon naa indi bu baax. léegi nag nan laa def léegi guddi na guddi gi xaw ma fan laa jëm aw ma oto aw ma dara kees moom dem fa moom xel xalaatu ko sax tàggoo fa ba pare bëgg fa dellu yaakaar naa damay dem Ndakaaru si tóoni rek. xaaral ma ñoo ko dem Dakar si tool ma demee si tool mamam lay def ni konte partira li may ragal ma woon la gannaaw nga fàtte maa yi su boobaa dina ma naqari ndax ànd bi yàgg naa man na lay def waaye fu ma jaar man dina dem liggéeyi ndax may daawa juri man la nu yaakaar ni faw ma dem uti ji ngir teral baby sorry laay gënaluma baby maa ngi ñëw bëgg naa la xale bi lay waaye moom jëkk nga rek yow fu jógee
man daal fu ma ne daal Diop mënuma la wax sax li ma dal. wallaahi man daal maa tàggoo sol suma yére yu rafet dem ba seen aéroport bi rek seen avion bu muy gaare ma def sama xel si dugg ba ba ma yegg Paris mu mel def ma yàgg naa Paris ma ñëw daal fu ma duggee ba ñu teg sama bagage rek ñu laaj ma papier bi ma làmb sama poche naka maa ngi ko fàtte Thiès noonu la ñu ma wàññeeku ni ma duggee woon si aéroport bi daal laa génnaat. nga def reflet daal si biir aéroport. waaw papier yi dara baaxul si nekkati. moo gën a wóor ba pare ma fàtte kii bi fële. billet ba Thiès. wóor na yàlla. saa yi moom la sax gën a wóor dina la. man kay fi mu ne nii léegi nag pour ma dellu Thiès problème la quoi moo tax man ne lu ma guddi guddi naa la fëgg su ko defee lay bu ma mënee nekk fii ndax dellu Thiès te demuma pare naa lu gàcce la si man quoi. waaw loolu kay mënul dara. ma ne naa toog fii pour ma mën lijjantiwaat pour mu yeneen papier la. waaw. yor nga xaalisam ak la poos. waaw maa ngi xaalis moo tax ma bëgg a xaalis boobu ma mën si lijjanti ay kii. ah kër gi kay sa kër la moom kay am benn problème fii moom def ko comme sa néeg ndax man dinaa la jàppale sax ba nga am këyit yu baax fii moom def ko comme sa néeg moom incha allah. alors man ah te man yow koy sama waaye ma dëkk bi xam nit ñu baax fii def ko comme sa néeg ma si bi sa daal yi sax te commencé bàyyi ko te dana récupéré te génne yéen i sam. wallaay loolu bëtt ma woon de. ma ne bu soobee yàlla bu subaa. waaw xam nga ku la mën ta def loolu. waaye bu subaa man dinaa ànd ak yow ñu dem ba foofu ñu xool ban côté ak ban côté pour ñu mën a gis ni ñu mel noonu. ñoo daloo xool. jërëjëf ñooñu baaxuñu. non xam nga nag man nag maa jóg parce que bu ma xamoon foo dëkk kon bu ma jaaree si lépp dina nga wax mais nag dama ñëw xaw ma woon fi nga dëkk mais après bi may ñëw nag laa daje benn gaañ buy dëkk si côté bi. waaw ma expliqué war mu nekk ci yooyu sax xarit. waaw man nag dama neex a ràññee. waaw dama neex a ràññee kooku lépp boo foo waroon ba ne naa la kooku bi borom jaal ni. waaye tool yi nga xam ne tool yi nga laajte. waaye ñu xamuñu ne ak tool yi. dama neex a ràññee si carte bi nag. waaye daal ku baax la. waaw Omar Ndiaye la tudd. parce que Omar Ndiaye xam nga lu nga waxee. waaw xam nga lu nga waxee. Cuub Jaf France. moom avant ñu ngi defal parcelle. mu ngoog ku baax la. dëgg la kay dëgg la amul benn problème. dëgg la waaye bu gis naa la loolu di jàppale ma si affaire papier. man man sa xel daal loolu laa. ma ne après maa lay ranger sa bagage yi fee xam nga ranger la ko mun a yenn yére sax dinaa la ko dugal si armoire. fii de kan la dëkk fii comme moom ne fii. man kese maa fi ne. yow kenn gis. dama ko luwe. ah bon. ñaata ngay fay. 20 000. ah kon kay amul problème kon kay mën naa ne fii rek loolu du problème. mu ne kii daal def ko comme sa néeg man maa wax lu mel noonu lal bi daal mi ngi ne gis ne ko yaatu na. waaw boo tëddee si benn wet boo tëddee si benn wet. loolu yàqul dara sama mais baax am solo kat. waaw man sama aiguille bi ma tegoon si sa wetu big boobu gisoo. aiguille kat xam nga ni aw ma ci soxla yéen ñi di rab ay nab ak lu ne ay couverture ak yooyu laaj ko sa doom awa. wóor na ma ne awaa ko jël di ko firi. ah voilà comment. waaw waaw. maaleykum salaam Mamadou. Mamadou. da nga def. tooga. da ngaa génnoon. waaw dama génnoon dama demoon taax kaw quoi. oh. munoo ma wax ne fa nga jëm ma yóbbante. problème. xanaa jëloo voiture. maa jël de ma jël kalando. ça va daal patron. kii patron la de sa doom ji pan chef la. waaw sama turandoo moom wooteegul ba léegi. ba léegi wooteegul moom. ba léegi. waaw xam naa nag dafa kiyeegul rek. xam nga woote bi tamit du noonu parce que boo demee pour nga xool fi nga war a dugg woote dem jënd carte wala jënd li jënd téléphone jënd carte def ci woote day daal di doy waar daal. mais dana woote loolu jar waaw loolu yëpp gars yi ngay wax ni loolu amul. Paris booy dugg rek foofu booy duggee di nga liggéey di nga am foo dëkk di nga am loolu lekk booy woote téléphone doo fay foofu dafa neex ngay wax wax yow. aduna kii barka démb la dem di. sa aduna dañ koo yenu ba fii ba mu mat étage teeyal war na woote de. doomu adama tey rek nga si moom ah. est-ce que kon war na egg avion bi est-ce que dafa egg na bu yàgg. defu la ay escale si kaw. ah escale fa escale ci kaw waaw ma ne escale ci kaw. kaw jaww ji na fi nu fi avion defee escale.
ñëw karan yow lan nga yow waaw kii mooy kan lan nga fukki néeg bi ñu nelaw waaye xaalis ba xaalis bi laaj jël si te yow yaay kan sax dama xam xamoo ni man xam naa sax boobu dëgg man soxla ma kenn toog laa soxla kan nga jël kenn laa soxla xaar waxuma yow xaar ma yow kan sax xaar ma yow lii la ñu def nit ñi nelaw ñu xaram Toog et tout to hey et benn gars yi fi toog di xaram yi di fëgg na nii tuglu yi benn gars yi mu ngi taxaw foofu ku kon la sax mu ngi foofu taxaw kon xamul ku kon la ba nii ñu fëgg dara fajar ji muy karan foog kon toog tax na nelaw nii man xam balaa may nelaw vacation Salim siapa? Salim. Salim. Kenapa anakmu? Masa? Oh, Salim jangan laisse-moi. Salim laisse-moi. Laisse-moi. Jacqueline. Ana Salim. Jacqueline. Waaw. Loolu Jacqueline. France. France. waaye. yaa ngi Dakar. nga woo fan de. Yàlla maa ngi ànd ak Salim nii si ville bi di daw nii quoi. daw li may tax kii nii. mënoon ngaa dox boo doxoon mën a dem. waaye ay daw moom taxul nga dem. xam nga waa ji nu may doyee. waaye kii fëgg la xam nga nu may doyee. xaalisu luwaas la may laaj. te xam nga man fi mu toll nii da ngaa yor. léegi. foofu ma fay luwaas bi. loolu lu tax mooy fëgg di xaran. mais c'est normal. te lu nit moo tax xam nga. waaw nga waxoon ma ko boo ma ko woon bii bu ñuy tëdd ma jox la ko kon nga. man lu ma xamal ne bii tey bu xëyee day ñëw ko. dara wóoru moon na tey day ñëw. waaw xaaral xaaral. du 20 000 la. waaw 20 000 waaw. mu nga tëdd de. mais dañu bëgg quoi. mën nga tëdd. dañu bëgg. mu gën a am problème bi xam nga boo yoree luwaas jàmm tamit da nga koy fay kay yow de am benn problème. waaw mais mu def naa ko rek wax na lu gën a wax xool bul wax bàyyi bañ a wax bu baax tëdd am benn problème. waaw yaa ngi ñëw. waaw maa ngi ñëw tëdd tamit garaaw am problème. ñu sama yële ba tax bilaay sama gént gi Salim man pour man maa ngi Salim. Salim de. waaw kan bi ñu naan nekk nii. boo demee par 10 heures par 10 heures la gars yi ñu faral di nekk. ay Cheikh Marie mooy restaurant boobu nekk foofu ñu naanee café Cheikh Marie. foofu boo ko géntee rek niru na restaurant fi ma romboon noonu. kon léegi nga dem Cheikh Marie moom boo koy gént dem. niru na ko de. waaw léegi nag. waaw xoolal man dama jokkoo mais bu may jokkoo di la jox xam nga fi mu toll
du job sax xam nga kii sama mbokk la day soog a ñëw xam nga mais TFC bi xam nga fan yii bu neexee xam nga dama sa affaire quoi garaaw quoi. non du loolu xam nga yow man tey la ñaata tey la 8. waaw mais garaaw le 5 laa ko waroon ñëw xam nga moom. mais gars yi man tey laa la daan fay man xoolal man ay le 3 dama la daan jox sa xoolal ba mu kii jaay tamit. xoolal du loolu man mbir mi du loolu xam nga paa bi si jëm boppam léegi mu ñëw te paa bi ci yoppam xam nga bu ñëwee fi day tàngal sama kaw sama location xaalisu gàlle xaalisu gàlle. mais gars yi te kon foog ma la yokk xaalisu gàlle bi. gars yi kenn ku nekk mais bu la ñu ñëw 5000 francs man 5000 20 000 francs ma jox 5000. waaw mais qu'est-ce qui se laisse dinaa la ko jox. non je crois sérieusement. boo fi jaaree wala xam nga. non xam nga man xoolal teel si li garaaw defal ma la wax rek yow nag defal ma la wax laa la wax. gars yi bu def na tamit ah bu ngoonee ah. sama waay la. non la jaar maa ngi yow. 8 heures fi laa ñëw ba nga préparé waaye si kii ci des. loolu dara maa waxoon nag loolu dara loolu dara. xaw ma nu mu sama waay nga de. ah wax naa lu yàlla. liggéeyal ma gënal ku yor la meññam di wax te deful dara. waaw yow xoolal fii ni mu guddee rek fii kay compari fii kay pare la rek. fii Ndakaaru la. ah Ndakaaru état ba mu ñëw si. conférence. waaw conférence. waaw xoolal bii de mooy ëpp bii. bii mooy gën kawe bii. moom nag di ngay gis noonu ne. Ndakaaru boo ñëwee ay côté Médina yooyu. waaw étage yëpp ñeent lan leen yemaloo. gudd juróomi étage ngay doon. waaw yooyu sax dafa gudd juróomi kay kawe na sax. te man yow pen man wax ci sax daf ma sonal. man yow sànq ba léegi ñu ngi wër mënuñu fexe ba nga wax ma fii la koñ mu nekk dugal nga ne ma koñ bii la nag bu ñu ma tegtalee bâtiment bii sax moom la niru. bâtiment ba waaw kay tabla baa nga nee waaw kay waxoon noonu la mi ngi ni xoolal mi ngi ni tabla baa nga mi ngi nii ñu bind nii ma nga ne waaw moo yow fii ñu fi jaay ay tissu di mooma defar ay yére ay batik déedéet xamee naa ko lii mel na kii mel na lu ñu desee comme kos wala kii moom laa ko xam ne yow jàmmal ma yow fii barke yàlla mooma xamee naa ko fii kii moom affaire bi sax man xam naa ko moom kii la tudd nu mu tudd Koungheul si fii laa ko xam ne lii laa ko xam ne lii loolu lii si kaw yow ma ne yow xanaa dama dox kër gi kër Koungheul la de kër Koungheul boobu waaye kooku dafa yére traditionnel yi tey kii si film cinéma yi mooy kii ànd ak mannequin waaw yow kenn waxoon mannequin man kenn la ñuy wax man kenn déedéet man kenn kenn du ko wax de man kenn mannequin la ñuy wax kenn du ko man kenn fii la xamee naa ko waaw dugal rek man kay yóbbu ma rek ñu dem yow kay na sa kontaan salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si na nga def. monsieur Ndiaye lañuy laaj. monsieur Ndiaye. waaw. fii am na monsieur Ndiaye de. moom am na monsieur Ndiaye de monsieur Ndiaye keroog moom fi ñëwee mu ne ma man maay monsieur Ndiaye maa ne fii maa defar visa yi ba ma toog ak moom fii ba mu defar ma visa nga ne du monsieur Ndiaye. monsieur Ndiaye fii la waaw bureau bu mel nii la tax buntu bu ni ngàpp nii comme nii la nekkoon te sax maa nga fa fekk machine bu mel nii comme yi ñu teg seen baaram di ko wëndeel nii bii ma nga fa machine bii. sëñ bi fii am na monsieur Ndiaye fii kenn du fi defar visa fii dañ fiy ñëw ay yëre jigéen ay costume ak ay batik façon boo bëgg lañ defar mais fii moom. waaye du wax naa la ko nee naa la fii kër Oumou Sy la nga naan ma déedéet du kër Oumou Sy la. waaw wax naa la ko nga naan ma toog. waaye man gisuloo machine bu mel nii fa ne bu mel nii mu nga fa. waaye yow ak yi ñoo teg seen loxo nii di ko biij nii lii. waaye yow lii suuri la li ngay biij yow bindutul biij suuri la tudd yow fii nee naa la fii machine yi foo dem si bureau jàmbur fekk ko fa lii ordinateur la. yow nee naa du fii nga bu ma wax loolu fii la du fii du biij. jàmbur bu mel nii la de te tegoon na sax weer bu mel nii defe naa teg baaraamam nii di ko wundeel nii lii da ko wundeel nii man ngay xam naa ko. monsieur Diop fi am te monsieur Diop sax wàcc na fi mu nekk nii. kon de bureau yi niroo nañu defar visa. kon bureau yi niroo nañu. loolu benn nañ dem ngir yàlla na man léegi ma tooy dox yi soxna si jërëjëf dégg nga merci beaucoup dégg nga yàlla la yàlla fay nan dem. bureau yi niroo nañu. waaw nan dem waaye nga naan man fa la ñu ba ci machine bi sax machine bi. waaw nan dem nga naan ma machine waaye sama kër jàmm liggéey bi wër di wax weer wu dee mën na ñoo yam résultat gaañu Papa Diop nga baax yàlla bu ma ko jàppee xam nga kenn waaye kii ma traîné moom moo ko jàppee lu ma soo waxoon. yow xam nga nag yow kay nelaw nga rek te man fi mu toll damaa amul benn toogaay
faut ma dem continuer liggéey moo tax. da ngay continuer. ah ni may def comme damaa daw suuf si kay xanaa ngoon si kay ñu mën a dem liggéey benn yoon. na ma baal rek wër dugg naa ko ne sax métti na waaye moom ndakaaru gi ndaka maa ngi si biir ndakaaru gi ñu man tànk si kaw suuf jaan si suuf yàgg daañu tey. amul benn problème waaye moom dinaa fexe ba gis bis bu ma ko gisee moom xam nga kenn waaye dina mel na ba ngóor jaay mbaa mel ni noppa yi du si bokk. garaaw rek yàlla baax na yàlla mën na dem ñu jàpp ko benn fan. man mii da ngay génn waaye dama bëgg nuyu sama gars tey ngaa toog fii te bañ a génn da ngay wéeraat. non non du ma leen bilaay du ma leen jël naa kii jël naa ko repère boo xam ne fu may ñëwee léegi ci kër gi laa di. repère yooyu baax bu gën a. ok kon bu sew kon bu sew bi la. fii kon ñu sew dañoo bari toog rek nga toog jàpp sa ñaar. kon bu sew dafa am xeer yu kii yooyu xeer yooyu ñu defar nii. waaw nag moom xamee naa ko de du ma leen dama bëgg nuyu sama gars yi. ah ñu suuf waaw ñu ngi lay nuyu ok. weer wu dee mën na ñoo yam résultat jaani Papa Diop lii maa lay wayaab ya jógal waay du nga waxoon da ngay xëy maa dina waaw jógal seen baay ngeen ne réew bu ñu naxoon seen baay du leen ko ree seen baay bu ñu ko nax du leen ko ree dafa du leen topp ci xale waaye xale bu jigéen bu ma séeréer ñu jëkkër dooka dafa nga ni nax bu ñu ma nax bu ñu ko naxoon seen baay di ngeen ma rek waaw yow nag yow toujours gis naa noonu nga may def yow waaye baax soxla yàlla yàgg naa mas de dem na dem ba waaye dinaa gis ci ma tuuti yàlla woon. ku la tëral wala. man kii yàlla man léegi man su ko nii laa ko seen. kon mu gën a gaaw moom dafa daw. xanaa aburax la yëpp. déedéet dafa daw waaye ci ma tuuti yàlla woon maa ko gis jaareen ma dafa daw. Samba Mbodj nii la def. Ama Mbodj nii la def. war na yàlla Lamine Diop nii la def. non non gis naa ko. ah nii la def. yow jàmm nooy expert booy tëdd nga yow tëdd man sax damay xëy ñëw. gis naa ko wóor na yàlla gis naa ko. dama ko gis jaareen ne naka ma ne moom rek. xam nga ay gisu gént. ay gisu gént moo demee noonu. léegi nii fu ma taxaw fii kii bi nga naan yow man dama dofe noonu. dafay woo noonu. waaye man kay gis naa ko waaye bàyyi rek bu soobee yàlla dinaa ko gis. ah yow fii nga doon gént di gént kii ko nu mu tuddee sa gerte boobu nga ne. sell. yow nag da ngay yow gént nga sell gént da ngeen ànd. moom gént la mais kii moom jaaxal du gént kii moom maa ko teg ba ni ma nga rek. c'est-à-dire sa xel nekk. escalier bi moo mat yéexal. loolu da nga koy jëndee xam nga boo ko dee jëndee dana am génnaat. war naa ci bi moom muy def lii moom du gént moom escalier bi ma yéexal ne dama ko doon jaar. sa waay noppale ko rek ma xëy. lay ak waroon na jaaral fii rek. jaaral fii dégg réerum France. banaan da ngay dem France. waaw bu ma si saboté. saboté ma saboté ma kay. saboté ma xam nga ni coono bi ma daj ni di ko gis muy daw. nga may wax reen yi. damaa xam ne 800 jàpp la ne bu fekkoon moom la rek fii ngay jaar ci kii bi ngay jël prolongé rek tëb jàpp ko man xam naa la da nga doon jëndee amul problème moo demee. man maa doon may jël. bëgg mucc. dama lay wax. Papa Diop gërëm naa la. pour jamaa. ku say jëmbat sama rek.
ñëw naa. ñëw nga la. ah ñëw naa nga naa ma la. da nga yaakaar ni sama visa bi naa ko bàyyi noonu mu màgg. ñëw naa fi dem ba nga bàyyi lakk daal naan ma monsieur Ndiaye ñaa ngi fii du ma fi jox fii la. yow li ma la wax da nga ko dégg. man la dégg ma dara daa si déggul fii la joxoon ma sama fii ma fi jox. ah bul fëgg sama taal bu ko ay yow sax naa la fëgg maa ngi taabal yow sax dama lay fëgg maa ngi taabal waaw. waaw fu ma jógee sama kër waaw dew ma fenn laa demoon waaw fenn laa demoon te tey ma sambal ma dem ma taabal tey monsieur Ndiaye. waaw kay sama taabal bi. woote nit ñi indi sama koppa wala sama kii moo gën de. nañ ko doo woote de moo gën. monsieur Sow. ah ñëw ma taxaw woon da ngay woote ba ñu ñëw ma sama xaalis. dafa am benn gars bu ma sonal fii trop fan yëpp mu ngi fi jaabal. ah moo gën de téléphone ko mu jox ma sama koppar de moo gën. waaw taxaw ko. du ni moo gënoon gaaw da yaa ko wane pour mu indil ma sama xaalis boo ko defoon kay. yow rek taxaw rek nga xaar. ah man kay damay xaar sama koppar yi kay. koppar yi ba metti. waaw taxawal koppar xaalis dama ko liggéey mu metti trop. man nga ko joxoon. ah bi yàlla ko woo pour mu indil ma xaalis. bañ waroon nga ko bañ woo nga wax. doo ñëw pour perturber sama liggéey damaa bëgg. perturber taxaay waxuma perturber waaye yuuxu laa def waaye. kii daal mu ngi nii fan yii yëpp daf fi ñëw di ma perturber du ma bàyyi ma liggéey naan ay affaire visa nee naa ko fii kenn du fi defar visa sonal ma witt na. ma ne monsieur Sow monsieur dem kër laa si ma xoolal ma ne wuyu ma yow nag sa ñàkk fay ñëpp tuddee tur yi baax a baax yow ngay tuddee Sow monsieur Sow ay bàyyi ma yow wàcc na yow ma yóbbu sama visa sama visa way jox ma sama visa wàcc na bu ma gaañ sama visa sama visa ñàkk na sama visa sama xaalis sama visa sama visa sama visa sama visa sama visa way jox leen ma sama visa sama visa sama visa soo ko xamoon doo ko jëmbat di xaar fi ñor waaw foo nekkoon. man daal maa ngi dëkk bi xool ni mu triande quoi. xool ñu la triande yow fii xamoo fi dara ba pare nga nekk fii di wër yow boo fi réeré nag dama maa am problème. waaw li may def man ñi ma tànn ma seetlu. waaw ñi la triande daal xamoo ne ñooñu dem nañu ba pare ndax bu fekkoon ñu leen gis comme gis nga leen si njëlbeen léegi xam nga la na dem nga téléphone ñee xamal na ne yegg si nga am nga liggéey waaye nag booy wax na nga génnee problème ay R te di làq tubaab yi R. France waaw français. waaye de bi ma nekk kees daa duggoon naa ko soir ñetti fan de ñetti 3 jours. ñetti fan. waaw moom mënoon naa wax alors ça va. alors ça va rek taxul ñu ne France nga nekk de. oui je suis là c'est le froid qui m'attrape ce sont les nerfs qui m'en tiennent. je suis là c'est le froid. il fait froid il fait froid. il faut froid. il fait froid. il faut froid. il fait froid. mu ngoog. voilà. c'est le nerf qui m'a frappé. attrapé. C'est le nez qui m'a attrapé. Bien. C'est le nez qui m'a attrapé. C'est le nez qui m'a attrapé. Comment on va dire ça? C'est le nez qui m'a attrapé. Non, non. C'est le nez qui m'a attrapé. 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 Asalaamaaleykum. Tamam. Bi baax naa. mu ngi zéro. léegi taxaw. waaw leen laa la bëgg a xamal na nag France nga nekk. boo wootee bul woote portable wool fixe bi nag fixe ngay woote. kon du cher. du cher. wooteel fixe rek te xamal leen benn affaire. waaw booy wax nag si boole ay français. waaw man jàngoon naa fee. jàngoon nga fa jàng naa ñetti fan cours de soir. nee leen le froid attrapez-moi. le froid attrapez-moi moo tax mun maa wax c'est le nees. di la xamal nees gi moo la jàpp moo tax munoo wax. le froid attrapez-moi. c'est le nees. c'est le nees. waaw kii m'a attrapé. qui m'a attrapé. waaw kay. c'est le nees qui m'a attrapé. allo. waaw allo waaw. ay sama waaj waaw mbaa yegg nga si jàmm. kooku kan la. Modou Pène mbaa yegg nga si jàmm. mbaa sedd bi sonalu la rek. le nez qui m'a frappé trop de trop sax parce que
le nees qui m'a attrapé moi oui moo tax sama baat xaw a kii ndax nees bi dafa bare maa ngi France kii Paris laa ne Paris déedéet nekkuma France de maa ngi si ginnaaw France dëkk bu gën bi am xaalis Paris waaw. sama waa ji yàlla la yàlla defal jàmm waaw yàlla dina defar lépp incha allah sa xol moom su la ko yàlla fay balaa maa wax dara xaaral ma jox la amin. jox ma ko. kooku ay waay kan jàmm naka foofu xale yi ñu ngi fi waaye damaa bëgg a profité wax ak yow ba pare foofu daal baax na ci yow bu baax ay waay alhamdulilah loolu de baax na awo Modou sama turandoo moom laay wax sama jarbaat moom sama turandoo Momadou moo ne foofu oh Modou alors ça va bien comment télévision fédération merci voilà maa ngi Paris néew ma France Paris laa ne waaw. turandoo tonton dégg nga waa nga de yaa ngi liggéey commencé nga liggéey laa lay njëkk a laaj ndax yaa ngi liggéey waaw si yow kay yow tonton fi mu toll nii man kay moom yow rek laay xaar yow pare naa bu yàgg man sama gars yi commencé naa leen wax sax ne leen man yow amul yóbbu. amul problème yow un mois rek may envoyé la bien nga ñëw weer rek laa la may ça va bien merci ana sama jarbaat jox ma ko alors jarbaat ça va merci Fra moi c'est ici dans la Paris moi je n'ai pas parlé wolof parce que maintenant moi je parle français seulement oui ça va comment télévision fédération merci good man yes very good you love you merci ok ça va jox ma sa merci ok. sama papa la wax coupé na nag yow maa xalaat nga ne fii rek di wax rek jëmale ilaa yow mi diim yow very good night yooyu kooku anglais la. ah man very good night amul France waxoon naa la ku réewul France dëgg tubaab rek ngay lakk France. man very good night kooku anglais la waaye yow. kon ki ma jàngal ci kees moo juum ndax moom dafa ni ma very good night ak ñaata unité la si la bokk. 5 unités la 350. 5 unités. ki ma jàngal ndekete moom nag dafa ni ma very good ak yëpp ci lañu bokk ak merci ak fédération 5 unités ñaata la. 350. 350. am. waaye yow affaire yi moom gaaw de. ñoo koy def 5 unités. ok 350 waaye yow. bu ma la nax de. waaye delloo ma fan nga may delloo. 350 mooy yow waaye fa la. dafa déggoon nañ dégguloo français waaye bàyyi ko rek. yow kay xamal la ko man na fi laa def. ah waaw. ça ñu ma ñu de daaw ay. non juróom du ma ko bàyyi man du ma def pourquoi. maa lee. maa may jëloon. jëloon. loolu yàq dara. ñoo Jaw. Jaw. Jaw ku tënk yow nekk na mu alfala. nee naa Jaw. Jaw si përi de mosuma ko dégg. mu ne Jaw. Jaw fara nekk përi mu naan Jaw. dafa génn. bu ko jox de bu ko jox de man naa la jox sama xaalis nga koy ba léegi waxtaan bi sax. ah loolu la. grave man sax dafa am leneen lu ma leen bëgg a wax. pen daal muy bëgg a waxati. pen moo ñëw sama kër tàggu ma. nee na moom day dem Paris. pen ak Paris. ay pen mel na ah. astafurlah. pen moo ne la day dem Paris. waaw. Paris ba. Paris France mel ni bi ñu xam. pen moo la wax loolu. waaw man waxuma loolu bu fekkee dangay kaf nga wax ñu bu fekkee sa dëgg nga nekk nga wax. naka waa noonu laa jëlaat. yow gëmoo leen ne yéen dafay dem France. Modou Pène kan moo ko yóbbu France. benn waay daal xaritam la mooy lijjanti affaire visa yi moom la jox xaalis bu takku mi ne da koy yóbbu dëkk bi léegi lijjanti rek comme am yaasin. visa bu ñuy jënd. ma ne. fii Sénégal dina yegg France comme que day jënd visa. ma de musuma kaa gis visa bu ñuy jënd muy yóbbu Paris musuma kaa teg bët. moo wóor na kat. boo amee xaalisam bu ko neexee jënd visa dem tukki. dëggantaan yow kat soo amul xaalis di nga jënd visa dem tukki.
ndax dëkk bi ku am xaalis rek yaay tukki. waaja dana nax ten lekk xaalisam te du ci mën dara benn ñaareel bi mooy Mor Pen bu demee bay dem France turandoom ba nga xam ne mi ngi dof Modou mu ndaw mais nekk seen kër mi ngi dof ndax France Paris la France lay wax saa su ne bu demee bay dem France ngir yàlla yéen tam du ko yóbbu. Pen mag mu toll moom te lan la Paris te lan la war a mën a liggéey France. ah xanaa ñu exposé ko wala mu sangi xaar gis nga moom gis nga ñii ay médecin après la mort lañ ko ñu xaar ba paa bi am visa ba pare ñuy naan jëlal visa bi nga jox kii moom turam moo fa nekk bàyyi leen koy lan la xam ngeen lan la tubaab bi nee na tant qu'il y a la vie faut pas désespérer. loolu war a xam yow da nga may ut quoi gis nga doo ñëw toog fii war a caayan caayan bi ngay dugg lu sa yoon nekkul. taxawal dama lay wax rek booy kii li muy wax nii bu ko sax déglu parce que man tey jii sama gàlle action boobu dal nañu sama père dafa naroon dem mais xam nga lu mu def sama grand frère la mujjee bàyyi mu dox bàcc xam naa ne bàcc dafa def gis nga lu mujjee teg daf ma ñëw indil ma ay kóol dafa gàlle mu nice kóol bu dof boobu billaahi yi père bi naan ma dina ma indil kóol boobu billaahi wala ma dagal soo demoon léegi nag lu ma dag da nga foole yow fële da ngay yegg rek commencé liggéey waaye booy fële da ngay egg rek job fële xoolal waaye yow da nga dof am jom ko gan man jom am jom ko gan jur mu dee man lee sax moo bëgg la lee sax moo bëgg la kontaan naa tabarkalla masala vraiment very good nice yes oh yes xale yi billaay lu ne daañu ko def loo mag quoi mais dama kontaan bon maa leen wóolu woon pour comme damay dem Paris ma woo leen pour waxtaan ak yéen dénku leen tàggu leen vraiment am na bànneex ak naqar laa boole ndax demu Paris bi bànneex la si man waaye nag bàyyi leen fii dem naqar la si man ndax kii di sama soxna grand bi bu baax la mën naa ne sama yoonu Paris wi sax ñaanam yu baax moo tax ma man dem jéggi France ba di dem Paris nde mënoon na ñaan goo xam ne France kese laa yem waaye dafa ma ñaanal ba sa ñaan gi ma dépassé France jàll julburu ba yegg Paris dégg nga donc kon mën naa wax ni mën naa ne que daal fédération merci weeru góor dégg nga ginnaaw ba loolu yéen ñi nga xam ne yéen ay jigéenu koñ bi surtout disquette koñ bi voilà yéen ñi ak xale yi nga xam ne dañu ma bëgg ba gëmewuñu ma dekk ku baax ci man fu ma tourné ñu ne ton pen am na ñoo xam ne sax dañoo tonton di nekk sama yaram day sumee ko sax xam naa ne bàyyi leen fi dem dana ma métti trop ndax tubaab mënul wax tonton mënu ko. léegi nag yii nga xam ne dama ko doon sol du ma ko mën sol amee mayal ma yëpp di ci bëri di sànni waaw di ci bëri sànni. man de bëgg naa super sànni pour sama rakk góor bi. weer yi nag weer yi nga xam ne maa ko daan takk nii ren di si kii mën nga ma ko joxal sama jarbaat muy si beñew. ak gis waaw léegi yére yooyu mën nga ko kii kay man nag maa ngi ñëw dem xam naa ne moom sama dem moom dama waaye nag tàggu naa leen gërëm naa leen mënu ma wax sax ndax sama soxna su mag ji ji na ma ngor goo xam ne daal
dëgg yàlla nag fi mu nekk nii sama set na ko waaye bu fàtte nag ci dëkk nga jóge ci dëkk nga jëm te nag dara yóbbuwu la fa lu dul wuti teranga ñaan yàlla rek mu ubbi la buntu baabul xëy ba sa jarbaat yi bu la ñu xëcc boo demee it na nga xam ne ci dëkk nga nekk dëkk bu doy war bokkul ak fii amit mi tey boo demee woowuloo ci jaaxle la da koy bàyyi te amit ku la fonk te yow it mooy comme ni express di wundeelu katoo dégg naa noonu lay def Trondo moom Trondo man sama gars yi ñu ngi fi si biir di ataaya waaw léegi man xamal laa bëgg waaw bis boo eggee Paris booy gis Tour Eiffel man bis boobu laa bëgg nga woo ma parce que xam naa ne jour boobu di nga am liggéey parce que foofu dafa bëri job Tour Eiffel waaw boo demee laajte ko ñii la def oui léegi boo eggee rek tu m'appelles woo ma dimbali ma rek woo ma yéen de yéen a nga France. dégg nga waaw ah léegi foo man dama leen nëbbu fan yii dama leen nëbbu mais maa ngi doon jàng cours du soir ba man xam loolu mu wax ni waaw tu m'appelles léegi moi c'était appel voilà ci bis bi noonu noonu bon kon maa ngi dem tàggatoo ji waaw kay mais nag sama tàggatoo moom xam nga sama lamiñ dafa gàtt ñetti nit ñett rek laay tàggu waaw kay jabar waaw demal maa ngi tàggatoo ji dégg nga soobee yàlla Trondo ah waaw Trondo booy dem xanaa maa lay gunge aéroport waaw yaa may gunge waaw wata bi may dugg wata gi kay bi may dugg si nga bon au revoir allez tantôt bye bye waaw oui si si au revoir mais merci fédération non kii moom man kii dafal ndànk yow sa waay moom egg na tubaab nekk na tubaab egg na France bu yàgg soppeekul yaa man de man li ma ci gën a neex li man rek li may yóbbu rek man moo ma ci neex nee na buy dem di woote di ma yóbbu te foofu kuy dem di loolu daa fooy yow Faal parce que gis nga sànq ah kooku dafa la xale su nekkee dafa may nekk di ma sonal rek moo tax waaye comme foofu gi dafa ngelaw fa seet dégg nga bàyyi ko mu dem dem na kër bàjjanam. salaamaaleykum. maaleykum salaam. bonjour. ça va. ça va. ça va bien. Comme la télévision. ça va. Fédération. ça va bien. ça va. Nanga si Pouliès. ça va maa ngi fi. waaw maa ngi fi. tey nag dama demoon Dakar. waaw doon toppatoo ji ay affaire maanaam ay papier ay lista fii. parce que boo gisee ma jóge Dakar ñëwaat fii Thiès pour tàggoo si dama war dem Paris moo tax ma leen di tàggu si fi mu ne samedi laa war a dem mais dama bëgg vendredi ñetti fête yi am si li ñuy wax si àdduna bi yëpp ñoom laa bëgg a boole ñetti fête yi maanaam réception ak noce ak kii xumba maanaam daal ñett yooyu yëpp laay boole réception noce xumba yëpp laay boole si benn bis bi vendredi pour yéen ñëpp ngeen fekk ko ma sargal leen gërëm leen sant leen quoi waaw bisimilah noce googu si seen loxo laa koy bàyyi yéen waa Thiès. kon de boo demee bu ñu fàtte yónnee si portable yeeg saak yi. portable moom soobee yàlla portable yu xew yooyu te ñu si photo nii boo tegee nii. ak caméra yi sax laa la wax. xam nga yàlla la war a jëndale yow. yoo xam ne boo kilee nii booy wax may dégg nga may gis ma lay gis. kooku baax na. incha allah si euro yi nag bu ko fàtte. oui oui si si. am ma jot nag parce que dama am ñu ma war a tàggu ci pour wax leen loolu quoi. kon xam nga daal yàgg nañ la ñaanal xam naa ne daal. seen ñaan nag tax na. fi mu ne même vol bi xam nga am na place boo xam ne président yi si la ñuy toog. dëgg la vol boobu si siège boobu moom numéro boobu la am quoi. waaw kon kay baax na baax na. bon merci. bu ñu xaar yàlla dafa jàpp yàlla bu yónnee si xaalis yi dégg nga. nga yónnee dina baax dëgg la kay. moom dama leen fàtte bu ma demee pare rek balaa maa kii sax dinaa ne allo téléphone. kii quoi. est-ce que. man gisoo dama tiit ba dem naa ko xanaa Paris France kii du con. naa ñu liggéey loolu bi te boole xol yee doon benn naa ñu liggéey loolu bi te boole xalaat yee doon benn ay noonu naa. waaw. waaye kii daal. na nga def.
def. ça va yéen a ngi si jàmm. ça va ça va moom gën nañ la gis de. waaw maa ngi nii rek. ça va bien. ça va ça na ngeen def. waaw ñu ngi nii rek. yéen a ngi si jàmm. waaw man leen fay yow gars yi. dégg nga. ah. cool. waaw yaa ngi waaw sama trondo mooy dem Paris quoi. wax na leen. oui day dem Paris si semaine bii quoi. oui. mais xam naa sax boo moytuwul bu demee nii après 1 mois man tamit damay dem quoi. xam nga rek ma tàgguwaale leen benn yoon pas mu xam nga. loolu de nekk oui sinon xam naa vendredi sax dafa war a def benn fête quoi. waaw mais bëgg naa yéen ñëpp ngeen teewaale xam nga. yow kay moom la waxaale moo ko sama ci yeneen gars yi quoi xam nga. yow moom doo ñu wax ngay ci dara bu baax nga bu baax nga. noonu la gars yi noonu. moom dafa dooj moom te mu la xale bu baax quoi allez ciao. yaa ko gën a dooj. man de ñaar ñuy jaaxal nañu. yow barke démb fan yee ne nijaay ji daje naa ak man nee ma day tukki jarbaate bi waxati ko. ah waaye baax na yow tamit jabaat nijaay di tukki yóbbu jabaat loolu kay danga nekk si. waaye nag booy tukki da ngay nëbbatu waaye ku ñëw rek nga wax ko ku ñëw nga wax ko. ma ne ah fii kat Sénégal la ñoom am nañ fi ay mbokk am nañ fi ay jàmm yow gis nga penn mu mel ñëpp la seqal jàmm yow tamit suy tukki war na ko mën a yëgal ñëpp jàll tamit noonu. ma ne nit ku baax daal day tey booy tukki da ngay laqatu ba yegg xamoon ndax di nga demam jël sax. bon dox du dem am na lépp xam nga ne kat ku dem bay tàggoo tukki sa lépp pare na yow tamit. ah génn réew mi daal du noonu daal. déedéet ku dem ba tukki moom sa lépp moom day kii. man de du ma ko def man ba du ma ko xelal kenn. ndax kat ñoom dañoo am bokk am nañ ay mbokk yoo kii kay dañuy tukki war nañu tukki damaa dem Paris. déedéet. dama leen doon tàggu si sax. Paris laa dem dama bëgg nag jaar bu ma dem Paris bu ma jaaree France ma ñaan avion bi mu may ma wàcc. waaw yëgaat pour mën dem Paris. ay waay yow félicitation. fédération kontaan naa ci fédération. nga xam ne Paris rek laa bëgg a dem. waaw bu ko defee du ma leen fàttali. bu ñu fàtte moom. mais dinaa ne ma dinaa kii nag. waaw doo def ba am fii. ah man lijjanti rek lijjanti. parce que ma dugg cours du soir 3 jours. waaw man wax Epi Canary la fête de Tabaski. dégg nga ko I love you yes very good time. ah moom man bu may dem France ki la jàngal nga may yóbbu. si way man lii moom bu ñu fàtte benn. non bu ma demee sax waa koñ bi gannaaw yëpp naa leen envoyé ñu ñëw. waaw koñ bi yëpp gannaaw la ko bu fàtte ba dégg nga. bye bye yaay bye bye. bisu man doy na ma piis borom doole yaa ngi dimbalanteeg ñun néew gi doole yi fu nu jëm. ba fan la yow du jënd ataaya ñu naan. ataaya rek ndey ànd. Fatima yi su boobaa dina ma naqari ndax ànd bi yàgg na man na lay def waaye fu ma jaar man dina dem liggéeyi ndax may waajur yi man la ñu yaakaar. tey moom ay anglais nga ñëwee nii. waaw damay dem Paris. da ngay dem Paris damay tàggoo nii maa nga jógee Dakar ñëw Thiès bëgg a tàggu Thiès genn naa la Thiès yëpp tàggu naa leen. ay Somme ay dégg nga maam ni ñu ko waxeeti Jaxaaw. ñoom ñëpp tàggu naa leen. waaw kañ ngeen dem France nii. pare naa gannaaw suba ma dem Paris. gannaaw suba nii nii. ñëwuma France de gannaaw France Paris. ah Paris nga jëm nii. waaw gannaaw suba nii France dafa ndaw. France xam nga da ngay dem ba France. am na dëkk boo passé ñu ko wax Julburu nga door a dem Paris léegi jéggi France dem Paris waaye nag dinaa jaar France ñaan kii ba apprenti bu ko defee léegi avion may ma wàcc jënd gros ak petit cola yóbbaale Paris. yow de boo demee Paris dina am gan. oui si. kan ngay dem nii nii. dem duggoon naa cours de soir sax ba mën naa nuyu tubaab yi bu ma ñëwee di wax bonjour monsieur ça va comment télévision fédération yooyu yëpp jàng naa ko ay ak anglais ay love you yes very good night. yooyu yëpp jàng nga ko nii. biisu sax jàng naa ko biisu. waaw moom. merci. yaa ngi dem kon koñ ba. bul bàyyi kenn góor ak jigéen mag ak ndaw gone gu ndaw ak ñëpp. kon ku ma romb rek bul fàtte nag suñu paañi maam yooyu ñoom ko dem rek ba mu jëm maa nga ndeyam ñoom. nga tàggul ma leen. waaw dégg nga. waaye na nga fa jaar rek. merci. na nga fa jaar tàggulee na. préparal nag bu ma demee Paris ba ñëw. waaw mën nga toog bu la amagul jëkkër dégg nga bu ma ñëwee rek dama lay tàgg. yaa waxee nii. ku ñëw sax ni ko doy na sama parce que sama lam ñi raw na ma comme si français nga koy wax nag. waaw sama lam ñi raw na ma si français mën nga ko wax. waaw mën naa ko wax de. moo langala il a passé toi. waaw yaa ko laal foofu la. kon nooy dem ah. merci fédération bye bye. waaye yow Amine. awa fu mu nekk du ñëw ataay.
yow awa boo ko gisee ma ngay sañse. mani waaw. ñëw na waaye waa Ndakaaru ñëw na. na nga def ana waa Ndakaaru. ñëw waa Kees. yow tey li ma daj tey kenn mënu la ko wax. visa ndekete seer na de waaye yow visa ndekete balaa ko am lu te nga daj. waaye man dama am sama fulla bopp. yow nga xëy fii ne ma da ngay lijjanti ci biir ay teere visa. visa bi moom maa pare. maa dem daal ni waa ji defaral ma visa. waa ji binde ba pare rek. ndekete yow France la ma si defal ma ne ko évacuer. France waxuma ko man Paris laa bëgg a dem. Paris mu door a ko évacuer defal ma bi gën kawee Paris. waa sotti na ni visa Paris waaw. visa Paris. Paris laa jëm am France dama xam nga France am na dëkk bu ne si diggante France boo ko passé jul buru nga si te door a dem Paris. moo tax ko man Paris rek. évacuer mu évacuer door a ma defal Paris. France la ñu kon ñun France la ñu kon tey kon si France laa yem fi nga xam ne amul millions yu bari. waxal ndànk bala ka sa turandoo dégg moom mi nga xam ne réewu France rek lay wax. ko sa waay déggee dina la nga biitu de. bu ma demee man bu ma premier mois dama ko. Modou seet ko ci néegam nga woo ko. Modou premier dem muy man deuxième dem Modou deuxième. nga man li ma jaaxal say mbir yow man sawa yaa ngi may bëgg a jaaxal. yow li dem li jënd ci ay pièces ak sa place yi nga wax da ngay jaay ak yooyu. ñëw dugg si biir Thiès tey rek ak passeport ak visa. y a beaucoup de connaissances là-bas dans Dakar. Trondo waaw. Trondo. ndawe toogal noonu. awa ñëwal yow. ñëw naa ana awa. waa dégg nga waay. waaye de li mu teeree bi waa Dakar nii ni ñu waa Dakar. déglu yow nag yow waa Dakar dama bëgg quand moi j'ai parti là-bas à la Paris. travailler un mois rek du envoyé toi fekk ma foofu. sa waay moom dafa soppeeku xaat moom. moom. bureau bi ñu ma doon defaral kii bi visa bi bu ma la ko woon français du ma dem na ba bind France ma ne ko évacuer France. Paris rek Paris laa jëm. Trondo. waaw waxal Sénégal. Sénégal. waxal Dakar. Dakar. waaw mais Trondo noonu la da ngay wax France après Paris. déedéet. waaye loolu la Trondo yow tamit. France ak Paris du benn man dofuma. moo tax waa ji bu mu bindee dafa bind daal di bind France ma ne ko évacuer. mu bindal ko Paris. mu bindal ma Paris ndax man Paris laa jëm jox ma. yow France dafa am France ak dëkk bu ñuy wax Julburu. dooree ak Paris. Modou kii biir Paris la jëm. la ma wax moo ne. ñaanal yàlla mu yegg comme li mu wax mu defal la ko nag. waaw man naa la nag yow. bu ma demee nag bu ma demee. premier mois ma war. waaw léegi kañ ngay war a dem nag yow léegi. pare naa damaa dem pare naa. waaye man xam nga lu ma métti. lu ma métti. soo demee danaa wéet ci kër gi wéetaay boo xam ne Modou. ndax ataay bi waxtaan beeg dem ñëw yow xale yi li nga daan dugg yow li nga xam ci jur sax moo yéem. du Modou dana ataay. waaw muy man. waaw su ma demee Modou mi. sama photo dinaa leen ko bu leen neexee sax ma jox leen ko ngeen ko fan nga fi ngeen di ataay boo may xool nii Modou de xiim dafay mel ne maa xiim. booy xiim gis photo day mel ne maa xiim. waaw photo bi da nga ko teg ci waaye man xam nga lu ma bëgg. wetu ni ñu ko waxeeti sax gaas bi. waaw di xiim di ma xool. xam nga lu ma bëgg. tegg rek yàlla yóbbu. yow moom bu ma li ko war a wax waxoo ko robu kii yooyu robu longo. robu longo yooyu kii yooyu. waaw taay ko de yooyu. laa lay wutal. sama tonton. dama ne. Alaaji yëpp ko. France soo fa demee na nga xam ne liggéey moo la yóbbu ku fa dem pour fa di nga fa de. ah dama lay wax rek de. man jëmuma France nee naa la Paris laa jëm. waaw Paris. Paris ak France lu benn. France fa la ñuy fooñee ne man si ñi dëggantaan ñu lu ñuy foo Paris. boo yeggee Paris Aminta Modou mii boo gisee bëtam yeeg coono gi mu daj fii. waaw di wang juutu. waaw di Dakar Thiès mu koy def mel ni sa waay ab express. waaw xam nga ni bu demee fële dana jéngu liggéey kat. doo fu ma sax te turandoom nii ci moom la wér. waaw doxul. turandoo moom nag. day woote. waaw parce que man loolu rek moo ma njëkk a naqari. ñiy dem ñëpp dañuy naan bu ma demee dinaa la woo bu ñu demee duñ la woo waaye boo demee nag na nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay du dëgg. waaw. man kay bu ma demee moom woote moom dinaa woote bu baax parce que bu ma eggee damay jënd carte Paris Express. Paris Express. carte boo xam ne du jeex mukk day wundeelu rek.
catholique ma bëggee galas doomi maam Bamba borom juma jee ni ndaanaano yaw ndaanaan su daanoo foog jow li bare yi ku wedi laaj ma Cheikh Fallou kii sigil na may nde mënoon na ñaan goo xam ne France kese laa yem waaye dafa ma ñaanal ba ñaan gi ma dépassé France jàll juburu ba yegg Paris dégg nga donc kon mën naa wax ni mën naa ne que daal fédération na ci doon benn bëgg naa ku bëgg réewa mooy ba mel ni Papa Diop suñu maire bee ay laxtuma waaye sama bagage laa doon defar dëgg yàlla nag fi mu ne nii li ma gis ci réew mi te man doy na ma fiis borom doole yaa ngi dimbali ñun néew gi doole yi fu nu jëm xam jom man jom ma ko gën man jom am jom ma ko gën jur mu dee taxut a yara dal jur lu ni leen fajul dara paa bi nee na fin du mois daf may paasal ma ñëw man fin du mois tàggu naa la damay dem Paris boy xoolal dama naa fa cëpp jaar ba Italie xoolal romb buntu San Siro yow damay dem boy ndax duuli yëmul daabe àdduna boo ci nekkee bëgg mucc danga war di maskaan Papa Diop gërëm naa la pour jamaa ku fay jëmbat tamaate booba xamoon la ca biiroo soo ko xamoon du ko jëmbat di xaar fi ñoo sama góor gi yow doo demee France moom gersu leen askan we gersu leen ñi mujjee juddoo ndax ab réew boo ci nekkee bëgg mu jëm kanam danga koy nangoo liggéey ñàkk du riir borom ku ñàkk jariñu liggéeyam a gënal ku yor la meñam di wax te deful dara waaw comme ni ma la ko waxee woon tey man lu wóor rek laay def daal waaw affaire yu caaxaan bëgguma si dara yow ko la gis sax xam ne loolu la bañ si loolu dara sama papa nga waaw wax nga dëgg moo koy sax man kilifa laa mag laa sax visa France baa ngi nii Paris laa waxoon baa nga ci defaat ni France yow keroog nga ñëw ni ma ne la Paris déedéet du benn man xam naa de dëgg naa ne Paris ak France am na dëkk buy si ne si diggante Paris ak France ñu ko wax Julburu waaw Julburu dëkk bu mag la sax dégg naa bu yaatu làkkat yi ñi fa nekk dañoo làkk kenn amul seen làkk sax moo tax tubaab bi di jéggi bu ñu jógee France jël na dëkk Julburu dem Paris ndax bu ñu wàccee Julburu du ñu mën wax ndax ñooñu làkk yeneen làkk la ñuy làkk waaw mais d'accord kon amul problème Paris pourtant Paris France benn la de soo demee soo wàccee France mais Paris ngay wàcc. kon defal ma si Paris nga xam ne bu ma demee France ma demee France bu sama bureau jeexee ma ñaan kii ñu may ma wàcc jënd foofu door a yegg Paris. d'accord waaw. xam nga defal la si entrée Paris. waaw entrée Paris voilà. waaw Paris entrée Paris dañu mun circuler. maanaam dugg Paris. waaw soo duggee Paris. waaw France ak yooyu yëpp di nga ko mun def sans problème. waaw. léegi noonu de moo gën. léegi kon comme que Paris moo la gënal daal. waaw Paris Paris baa Paris la di waaw. prix mu la ko defal na dama la wàññi lool léegi am. waaw am na vol gannaaw suba.
wala. waaw léegi ma jox visa bi. non xaalis bi xanaa. 500 000 yi waaw. ñu ngi nii si biir 500 000 indi jox la. waaw ma ngoog wàññal. am naa ko. juróomi paquet la paquet bu ne ñaar fukki junni. du noonu. am nga billet ba. déedéet billet bi feefu laa ko jëndee billet bi bu ma duggee si avion bi naan de telaat bu ma demee bu dugg ba nga xam ne apprenti bi nee na ayo passe ticket ma joxe mu daggal ma ticket. mais góor day laaj bi avion ak car rapide du benn de. ah dégg naa ne am na jigéen ñu fay taxaw sol yi ni nit nii ñooñu ñooy wax départ dans l'avion ki préparé départ. ñooñu waaw ñooñu ñooy laaj kii. avion balaa ngay dem dafa am document boo yor xam nga sooy dugg si car rapide doo yor sa passeport kenn loo laaj carte d'identité te avion dañ la ngay laaj visa. waaw car rapide du laaj. loolu tax nag avion dafa am lu ñu lay jox lii la. soo duggee. waaw comme ni nga ko wax su la apprenti bi laajee. talon bi nga koy présenté mu dagg ko léegi kii ngay jël. kon fii laa koy amee door a dem. waaw mooy li ma la doon wax keroog 300 000. man de kon dama naroon dem rek am problème ndax man 200 000 rek laa yor yow mën naa la jox 200 000 nga fexe ba ma dem. loolu la papa nga si man loo ma fay rek. man nag dafa naan apprenti avion bi la ñu koy jox. waaw moom nga koy jox avion yi apprenti tubaab yi muus nañu de moom de muus nañu. ndekete balaa ngaa def mi ngi nii. léegi nii naa ko paquet bu ne ñaar fukk la ñaari paquet la gis nga. baax na am naa confiance. bañ naa ko ba ma démb ba may koy woo ba ma koy tegal nii benn xale bu jàng français laa woo ndax comme jàngul français xam nga du mën calculer nii. waaw du mën calculer 1 2 3 4. ni nga ko paquetee ma jox ko waaw ñaar fukk. ñaar fukk. mën nga vérifier billet bi sax. waaw Paris la. waaw Paris Charles de Gaulle. ah Paris Charles de Gaulle. les billets. Paris Charles de Gaulle. Paris Charles de Gaulle. ah sama góor gi mën na lire. ah moom waaw moom xanaa France. lycée Charles de Gaulle bi si Dakar moom la tudd. moom lañ ko tuddee nag Charles de Gaulle boobu la. ay man tubaab yi muus nañu di moom de ay Sénégalais yi muus nañu de waaw waaw les billets dans la Paris de Charles de Gaulle. moo de wax nga de man jàng naa ne ñetti fan am naa ko cours du soir lu ne laa daj. ABC problème d'intégration doo ko am. ABC yow da ngay dem rek intégré. waaw. su nga ba ma soo ko dem ba toog nii si banc bi. ñu def cours du soir rek kii maître daal di ñëw daal ne bonjour xale yi gën a ndaw yooyu mënuñu toon rek ma jox ne que par exemple monsieur fédération merci waaw mu daal di ne ma ndekete dégg nga man ko oui moi je parle beaucoup de français dans le monde entier. waaw ñetti fan laa daal di mokkal. si laa mën a wax fédération comment télévision fédération si laa ko mën. yow moom soo demee foofu ban problème ngay am waaye doo am problème laaj. ah man doxin sax jàng naa ko. kon mooy doxin ni booy romb tubaab ni ko bonjour fédération. jàng naa ko ah góor gi war nga ma may si dox bi tuuti nag. ah dox bi nag waaw yow de jàng na ma may si dox. comme nii comme ma yëg nii. ma def nii bonjour monsieur. comment télévision bonjour monsieur Pell. ma ne la fédération. merci. yal na la yàlla def nga nekk directeur dans le monde entier du Sénégal avec Paris dans la terre du monde. merci. soo leen beneen bi ñaare. yes que le gour pas yes. ok sama góor gi am faram mooy. good night yes que le gour pas. merci. fédération. waay waay waay. Paris. ba li ma si gën neex nag mooy dafa ma defal France Paris nga xam ne bu ma demee France. ñaan appareil bi ñu ko may ma jënd petit cola xam naa ne balaa may ak sama petit cola day jeex wala sama guro bu ko defee ma dugg si biti bi jënd petit cola bu doy ak guro te dugg ko bari nag koy tamal ni daay li de ku ma ko waxoon ma weddi 800 waxuma sax France mais 800 Paris sa gannaaw France waay daan commencé doose léegi waaw balaa may egg Paris ma commencé doose léegi 800 Paris 5 ans kooku kay xanaa ma commencé doose damay def bu may demee ma demee Paris nag si tubaab yi nag doose rek nag oui oh Paris waay Paris gannaaw France yoo pëtalo yi kenn ñeme ko sax yoo waaw
xale bi lay con te partirà bi ma demee ñu may ma visa ni faw ma dee liggéey ngir teral samay waajur su ma ñëwee takk la man la lay def waaye fu ma jaar ma dina dem liggéey ndax may daaw waajur yi man la ñu yaakaar waaw waaye daan ma sa papa waxoon na ko dégg nga waaw ma ne saa waay damay dem pël waaw